voilà ñu dem ci Cheikh Abdou Bara Dolly wax nañu ak mbokk gu feeñ ci digganteem ak ñi fi nekk ndax xam nga xale yi dañoo baax pour ñu leen di wax histoire ndax ñu baree bari bi ñuy dal ci kaw sëriñ bi Mbàkke xamuñu woon ni ñoom ak président Diomaye ak Ousmane Sonko ñoo bokk menn maam kon ñu xamee ko noonu te bàyyi kon yu baree bari nee na itamit bi muy jàppale président ki nga xam ne mooy Amadou Ba xamoon na ni du gagné mais nag kóllëre ndax fecc kóllëre baaxul ñu dem déglu ji Cheikh bi te dellu si waat mu leen si ginnaaw parce que man xam naa ne bi may jàppale Amadou Ba woon wér ne man mënut a gañe man xam naa loolu parce que li am mooy la mu wax pour Touba wax ko pour sëñ Mountakha bu ma ko deful day mel la mu wax du dëgg si man Amadou Ba jàppale naa ko sama xarit la bokkuma am formation politique ñii samay xarit la ñoo jiitu Amadou Ba si man ñoom laa àndoon ba Amadou bi muy nekk si nguur gi Macky Sall tëjoo ma si kaso bi mais lan nga bëgg dangaa bëgg maanaam ñii ñëw fi askan wi fal leen ñu nekk samay xaritu démb nekk sama mbokk tamit teg si ma bokk ak moom menn maam tey may contre taxawaayam ci réew mi kon war ko doxal rawatina Touba nga xam am na projet te sëñ bi wax ñu bërki démb ni lii la fi indi nee na non xam nga yéene ak jëf sëñ Mountakha boo demee bay wax ak moom Ousmane Sonko di wax sëñ Mountakha lu dëgg xam naa ko te lépp lu ma ko doon gëm te neen dana ko jëmmal lancé maanaam li nga xamante ne mooy tàmbali bi insha Allah doon ñu doon diaboliser Sonko gars yi ci kanamu xalif ba doon wax daan na lu nekk danoo non xam nga Sonko xalif bi si boppam am na fu mu teg Sonko man mii si xalif bi moo mu yónni woon ci Sonko ma seeti ko si kaso yónni ma si Macky Sall pour mu bàyyi Sonko am na fu mu ko teg Sonko wax na ma ne ma lu ko sëñ Mountakha defal benn xalifa defulu ko Sonko moo ma ko wax parce que moom kese moo yónnee ndaw si moom ci biir kaso bi kon am na fu mu xamante 2021 bi mbir mi tàngee ba tàng ba nguur gi bëgg a daanu mais sëriñ Mountakha moo yónnee Sonko dégg ndigalam kon am na fu mu teg kilifa yi te tamit li mu dox nii war na ko def ñu ngi si encouragé pour parler de l'actualité chaude jamono ji gis nañu démb rek waa Sandaga xeex bi nit mel ni tulleeg Mali xale yi nga xam ne dañu nekk ci wàllu marchand ambulant yi voilà mi ngi noonu jaajëfal ko baax a baax moom Alpha Bella Ba nee na soaay bu jox ma costume africaine bile voilà xam nga nag soxna Kati moo ma ko jox mooy madame Ndiaye Kati mu Cheikh Bara xam nga nag moo tax du ma ko mën a joxewaat waaye daal insha allahu rabbi di nga am bu soobee yàlla waaye bii moom baal ma barkeeloo ko Assane déglu nga sëriñ bi Mbàkke wax na digganteem ak Sonko ba wax sax 2021 bii fi tàngee moom la sëñ Mountakha yónni woon ci moom wax nag mbokkoo gu feeñ ci seen diggante ñoo bokk maam. waaw élément bi nag dafa desee leer ci man. lii loolu ndax ni ma ko déggee maam déggum comprendre moo si lu bari. waaw acca naa ne ma si comprendre sax mën naa ko yóbbu sëñ Mbàkke Njaay mais li ma si comprendre bëri mais son yu kii ab sëriñ la. sëriñ yemut ak politiciens yi. ab sëriñ la waaw. ak kilifa ak diine la. te mbokk si Serigne Touba. te Serigne Touba ñëpp xamoon nañ ko si ngor. waaw ñëpp xamoon nañ ko si diine. waaw ñëpp xamoon nañ ko si fulla ñëpp xamoon nañ ko Serigne Touba du topp ci lu amul njariñ. waaw Serigne Touba du dem si loo xamante ni leer na ko ni lii du dem mu say topp ak di sa jafandu. waaw kon bu fekkee teg nga élément li nga sapoote ndax lee dégg ma ko nga ni xamoon na ni du gagné waaye dasaa toppoon. man jàpp ma ni Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly moo wax loolu ndax it munoo ànd ak ay nit. waaw moo mu ni bu dee déggu élément bi mu tegal. ma ni munoo ànd ak ay nit ñu ni ñii say taalibe la dama lay leeralal waaye léegi man xam nga man non li nga sapoote noonu waa déglu ma non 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 bàyyi non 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 léegi man dégg ma li nga wax li nga ma sapoote bàyyi ko mu dem bàyyi ko mu yeggali ci sapoote bi ba pare bàyyi ko mu yeggali lu tax mu may saraxe bàyyi ko ci sapoote bi rek bàyyi ko ba pare ajay demal li nga sapoote noonu Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly waxu ko ndax Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly dafa am ay taalibe ñu ko yaakaar am si wàllum politique ñoo xam ne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly la ñu gëm si wàllum politique te xam nañ ne du ay caaxaan te xam nañ ne lépp lu mu leen jàppaloo lu mu gëm la kon nag du jàppaloo nit ñi Amadou Ba dem ba si biir mu ne xamoon naa ne Amadou Ba du gagné ba pare mu ñuy jàppaloo Amadou Ba Cheikh Abdou Mbacké anangor gi nga wax non dama ne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly laa du wax loolu ndax loolu Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly du jàkkaaroo askanu Sénégal naan xamoon naa ne Amadou Ba du gagné ba pare mu ñuy jàppaloo Amadou Ba loolu Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ab sëriñ la te loolu du jëfi sëriñ Cheikh Abdou Mbacké ak gor la te loolu du jëfi gor Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly dafa am personnalité dafa am ñu ko gëm si wàllum politique wax jooju nga wax ni Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ko wax Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly waxu ko nga Alaaji Sango gars yi nañu bàyyi di manipuler waxi nit waxi jàmm leen si ginnaaw parce que man xam naa ne bi may jàppale Amadou Ba woon wér ne man mënut a gañe man xam naa dégg nga mu ni joxaat ko Modou mu leen si ginnaaw parce que man xam naa ne bi may jàppale Amadou Ba woon wér ne man mënut a gañe man xam naa loolu parce que dégg nga joxe hélas ndox mi jaar na de Assane bi joxe hélas
waaye léegi yi nga wax yëpp ni ku am ngor du ko def mu tegal na la. joxe hélas man ngay. Assane ñëwal. non damaa yaakaar wax ginnaaw moo ko wax kay moom garaawut joxe hélas. pour may man maa ko waxal nii. waaw. jërëjëf sa message jàll na. waaw léegi bi nga xamee ni moo ko wax. nee du ci wax. léegi bi nga xamee ni moo ko wax. non ginnaaw moo ko wax man du ma ci wax. doo ci wax. waaye bu ko waxul daal yow taxawaay bi nga man daal mën naa koo layal bu fekkoon ni moom kii waaye fi mu ne nii moom. kon yow da nga fay toog ngir layalaate. kon kii layalaatee ko fi toog loo. wax dëgg yàlla. man kii nag kon man ma dafa ñëw pour. jàngat wax xalaat jàng xalaat dëgg de kon yow layalaatee la fi indi da nga wut pour koo layal. lii moom mënoo koo lay. wax dëgg yàlla. mënu ma ko layal wax dëgg yàlla. non man xam nga man la jël. saraxe ma naan ma waa lii ngay wax nii lii la sëñ bi wax. te dégg na li sëñ bi wax. non dégguma woon. dégg dégg baabul bi waaw. jërëjëf. jërëjëf. alaaji sëriñ bi Mbàkke de wax na ko 2021. ndeysaan maa ngi fàttaliku ab vidéo laa njëkk a dugal. te ñu signalé woon ma yaa ngi fàttali sama signal yu metti waaw boobu ab vidéo laa dugal mooy bi mu naan Ousmane Sonko gars yi defar nañ néeg bi ñu ko war a yóbbu ba pare. waaye nangam ak sàngam. nettali nañu loolu. ñu doon na ko défendre. ñëwaat na fii wax seenu mbokkoo ni ñoo bokk maam. ak bëgg gum leen di taxawoo Amadou Ba nag naam xamoon day daanu. waaye nag teewloon moom la jàppale. waaw sëñ bi di nandite la quoi xam ne sëñ Abdou Mbacke Bara Dolly ñu ngi koy nuyu di ko ziar xam moom sunu waay la quoi te it jàmbaar la macha allah. suñu waay la waaye jàmbaar la mooy la. waaw dëgg jàmbaar la de. xam nga boo déggee ni mu waxee ne ñoo bokk maam. waaw c'est que sëñ Abdou bi mu ne ñoo bokk maam. dafa jël xam nga sëñ Tuubaa moom sunu maam la. ñun ñëpp foofu la dugal gaay waaw foofu la dugal gaay foofu boo ko laajoon foofu la lay dugal quoi. non daan ne la ku fi boo ko waxoon fi mu toll nii. est-ce que du maamu direct. boo waxoon ku nekk nii danaan la ku fi sëñ Tuubaa ne ko sa maam yow xanaa nag yow lay kii boo kee mën a bëggoo ko sa sëñ Tuubaa foofu la lay dugal de da lay dugal loolu. non maamu direct la da lay dugal foofu de. yaa ngi dégg. waaw. xamoon naa ni Amadou Ba mooy gañe dañ koy gañe loolu moom leeroon na ko. loolu moom tamit dëgg la waaw xamoon na ne Amadou Ba du gañe wax naa la ko fii ne la sëñ Abdou Bara Dolly leer na ko ni Amadou Ba du gañe waaw mais dama la wax ne la sëñ bi li mu def nanditema la ko defee. nanditema parce que dane dafay war a dabi ji gaa yi. mais Amadou it du ko rëcc waaye il faut mu dabi gaa yi. waaye léegi lu tax bu ko rëcc nga def. waaw bu ko rëcc Amadou sëñ bi daal di la waaw comprendre nga xam na ni gaa yi. mais Amadou xaritam la alaaji. waaw xaritam la. waaw xaritam la même bu dee daanu ngeen ànd daanu. déet non ànd naag moom daaneel ko. daaneel waaw mais fële moo ko tax a jóg. fi mu parce que moom leeroon na ko ni Amadou Ba moom du gagné loolu moom leer na ko li mu wax moom dëgg péng la. yaa ngi dégg. si mais nag dafa am loo xamante ni bi moo ko yitteel ci Amadou loolu nag mun la ko wax. waaye mais xam na ni tamit dana duggi. waaw dana moom sëñ Abdou Bara Dolly kenn mënu koo tere dugg parce que moom bokkut ci ñi nga xam ne porte boo tëjee porte yi yëpp dana bëgg kii bi wala dana fa taxaw di fëgg bunt bi kenn dootul nelaw moom wax dëgg fa yàlla bu fekkee ne bunt bi dañ koo tëj moom kenn du nelaw dana fa bunt bi lay fëgg te foo jaar mujj gi gars yi ñaar ubbi leen ko mu dugg parce que sinon kii dañuy solo kii kenn mënu ko fee teree dugg loolu moom lu leer laa la wax parce que lim ko jaralu ko ñi koy tere ñi koy tere pour mu dugg moom li ko jaral pour dugg jaralu ko ñooñu day dugg sëñ Abdou Mbacke sëñ Abdou Bara Dolly mii sëñ Abdou Bara Dolly sooy bu Sonko romb ko mu daw topp ca sa kar ko booy ba nga xam ne bëgg ko waaw day dugg li ngi ne la ñoo bokk maam nañ ko bàyyi mu ci man loo ci man daa war a dugg de daa war a dugg garaaw na dugg ñoo bokk maam Sonko dana dem Touba kan moo ko mën a teree mu kii day dem ba Touba kii mën naa jël micro kenn mënul koo teree du nga ne bu fëggee bu yàggee ñoo naan ubbi leen ko. gars yi ñooy mujj sonn ne bàyyi leen ko mu dugg. dëgg yàlla day dugg.
burux yi li nga gis yëpp. waaw bosam moo gën a leer. ah moom koy caaxaanu si moom. boobu moom burux lu kii de moom daf na fàng te day dugg. force waaw force. kenn mënu ci dara. force booy yi mënuñ ci moom dara. booy luñ mën ci moom benn booy mënu koo teree dugg mbaa nga xamal booy ni leen am nañ mission impossible. bu dee sëñ Abdou Bara Dolly lañ bëgg du dugg bu yeboo ñu tàyyi ko te xam ni dana dugg waaw dana dugg waaw. sëñ Abdou nag dugg gi moom bon c'est que dugg gi sax ñu bari dañu jàpp ni dafa dugg pour wut poste wala bëggut pour wut poste. waaw moom xam am na yu bari yoo xamante ne bi xam na ni mënatu koo xëccoo. donc duggut pour loolu. mais dafa bëgg réew mi yëg ni léeg-léeg mu jot téléphone Sonko woo ko. wala mu woo yaa ngi dégg même bu ko Sonko woowut moom na Sonko nangu mu toog ne démb lañ woo na ma. te bu Sonko dem di non non ala yéen nag sëriñ mais bi groupe parlementaire bi mën nañ ko ko jox. non non sax ala loolu sëriñ bi moom soxlawu loolu kese. non demaat ensemble. ay Sonko jot naa Sonko rek. waaw loolu baax na. déedéet sëñ bi kay bu ñoom Ousmane Sonko di ñëw Touba. woo ko ni ko sëñ bi Mbàkke damaa bëgg a ñëw Touba. ah non c'est que même bu fekkee ne Ousmane Sonko woo ko mu ne yëgal na ma ko mais bu Ousmane Sonko weddi bu mu ko weddi bu mu ne ko ñëwootu ñu kii bu mu ko weddi moom daal bu mu ko weddi lay wax parce que bi mu bëgg mooy nañ ko permettre mu ne démb maag jomaay reer nañ waaye bu jomaay génn ne de reeruñ bu kenn weddi sama waay la yàlla yow li nga wax lépp sa waay la. sama gaay la sa Abdou no wóor na yàlla sama waay la. alaaj sa waay di nga ko def nii. non def ma ko def sa Abdou xam na ni sama gaay la. billaay sama gaay waaw moom loolu moom wax na ko nee na yow waayam nga waaye nee na ma sa waa ji dafa kii de. non sama waay la non c'est que dama bëgg booy ñu xam rek ne mënuñu koo teree ex bu yóbbu booy ñu kuul quoi. waaw ñu kuul tabaay ko. mënuñ ci moom dara luñ ci man lan lañ ci man lii kenn mënu ci dara de day dugg bilaay mënu ci dara ah kan moo ci mën dara Assane mii xam na ni kenn mënu ci dara gouvernement bi kenn mënu ci dara day dugg tool ni da lay wóor ne la fëggeewut loxo xam nga li aw yat la yor di dóor di bunt gar na ko ne fëggeewul loxo déedéet aw yat la wóor yàlla aw yat la waaw maam ji de moom ñoo bokk maam ji de yat la moom xam nga loolu du loxo ñoo bokk maam ah léegi yow imagine yow léegi ka moom sëñ Abdou suñ ko waaye maam mu ne la ñoo bokk maam kan mooy taxaw di ko wet naa ko bokkuñu maam boo ko waxee mu ne kii bu ko suñ tuwaa kooku du loxo yat la yat la dóor ci bunt bi gars yi dinañ ubbi de ah dana waar de waaw dana waar de jërëjëf Serigne Mbacke ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko sant di ko gërëm di ko wax ni ko am na jotaay bu ñuy waaj waaw jotaay boo xam ni incha allah moom lañ bëgg a invité ak Cheikh Bara Ndiaye bu jógee ca Maroc kii Italie fële subhanallah bu jógee ca Madinatu Munawwara ndax dafay defi aji ji su jógee ca Makka bu soobee yàlla rek danañ ko du ñàkk chroniqueur waaw dafa dem umra ji incha allah ah baa bu demee bu ñëwee du ñàkk chroniqueur Cheikh Bara Cheikh Bara non dafa umra ji rek ñëw day ñëw lu tax ñu ñàkk lu tax ñu ñàkk chroniqueur ah déet dangaa ko day bàyyi man ka damaa dégg gars yi naan bu dee màkk ñëw da ngay bàyyi da ngay bàyyi la dama koy dégg si gars yi rek day bàyyi lu tax muy bàyyi lu tax xam nga alaaji chroniqueur moom alaaji ab non luy loolu c'est pas day liggéey di